mini dara koron ni fe Cheikh Oumar Foutiyou mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sama ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 Daara ak www.jolofactu.com mbokk yi ni ñu ko baaxoo di ko ànd yéen seen émission pencum Jolof gaaw bu jot juróom jàpp juróom benn waxtu tey ñu ngi wéyandi gannaaw ba ñu ndokkalee ñi nga xam ne ñi ñoom ñooy murit yëpp ci màggal gi ñu daal di génn ndokkal tamit ki nga xam ne kii moom mooy ndéem si yàlla Thierno Samba Togane nga xam ne tey jii mooy seen gàmm ci angal l'islam di ziar ñëpp seen émission pencum Jolof mbokk yi tey ñu ngi ci am mbégte ba dalal ci Ali Salah Diop moom mooy coordonnateur bu parti réew mi ci département bu Linguère waaye tamit nag ci parti bi réew mi ci boppam moo yor lépp loo xam ne jëm na ci wàllu massification lépp lu jëm ci wàllu pacification ak lépp loo xam ne jëm na ci wàllu représentation di teewal foo xam ne fi Idriss Seck mun fa woon a teew ci parti réew mi moom nag économiste de formation la xëy na loolu lépp danañ waxtaan ak moom ci gis-gis bi nga xam ne bi am na ko ci département bu Linguère ak li nga xam ne moom mooy tolluwaayu réew mi ci xew-xew kon sëñ bi Diop Ali Salah ñu ngi lay nuyu am mbégte ba dalal. waaw Alaaji Daam maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant li jiitu loolu nga may ma doole sant sunu borom di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu waa Jolof yëpp yi nga xam ne ay bokk lañu di nuyu waa Daara gi nga xam ne ci laa dëkk di ñaan yàlla waxtaan wi nga xam ne ñu ngi koy sumb muy waxtaan woo xam ne dana am jeexital ci gis-gisu nit ñi ci wàllu wi nga xam ne ñu ngi ciy yëngu su ma ne wàllu wi ñuy yëngu nag du politique rek. alors Ali Salah Diop ñaari sant nga boole man moom xam naa ne Diop bi intéressé moom mais Salah bi moom xëy na dinaa ci wax. Salah bi ki nu ma tuddee moo tudd noonu mooy Ali Salah xëy na damay préciser rek xëy na lu bari ñoo xam ne en tout cas magi Jolof xam nañ ko Ali Salah moomu mbokk la ci man ki jur ndeyam di Masouda Dieng ak ki jur sama bay di Xay Diop ñaar ñooñu seen ñaar yaay ñoo bokk ndey ak baay donc def naa ne loolu mbokk gënu ko mën a jege maanaam man sama doomi bàjjan lañu ma tuddee Ali Salah sama doomi bàjjan la. alors au niveau de Jolof sax xëy na Daara la kër gi nekk waaye mbokk yi moom ñu ngi ci biir Jolof bi yëpp Ali Salah. su ma day wax mbokki deret yu jege sëkk kër Xay Diop la ak kër Ahmed Fall gi nga xam ne ñu ngi tasaaroo diggante Bulal ak Labgar tey boo demee Bulal ki ñuy wax Sidi Fall nga fa ñi xam Jolof dëgg-dëgg xam Ali Salah dëgg-dëgg bu ñu fàttali ko góor gu xees gi nekkoon kër Ali Salah góor gi Ahmed kooku moo jur Sidi Fall mi nekk tey Bulal ak Birahim Fall ñi nga xam ne mi ngi nekk Labgar ñooñu nag seen bay na jaay la également ci Ali Salah ak waa kër Xay Diop gi nekk Daara. alors oui Ali Salah xam naa ne li ñu bëgg a wax moom xajul ci waxtu te waxtu wi émission bi moom la ñu may occasion la tamit ñu gën a xam ak yow li nga xam ne mooy askan wi sa njàng diggante Daara Linguère ba université ba France Montpellier mën nañ ko tënk foofu Ali. waaw man maa ngi juddoo Kamb waaye bi ñu nekkee tout tànk avant sax ñuy daal école ci la ñu toxu si Daara donc looloo tax sama cycle primaire ma defe ko Daara. Kamb gu Ardo Sassi. waaw Kamb gu Ardo Sassi parce que fa laa juddoo bi ñu nekkee tout temps comme ni ma la ko waxee ci lañ fa jógee ñëw Daara. alors kon yéen Kamb ngeen dëkkoon donc. Kamb lañ dëkkoon sama bay yang la juddoo sama yaay juddoo Mboynaan donc diggante boobu xam nga dëkk yëpp benn lañu. donc nit ñi dañuy dox ci diggante dëkk yooyu yëpp diggante Mboynaan Kalloosi Jàppi Sàpp yooyu yëpp. nit ñëpp ñi fi dëkkoon ay mbokk lañ ay lu nekk lañu donc man nag ci yàlla dogal bi ñu nekkee Kamb fa la ci laa juddoo alors bi ñu fa jógee nag ñu ñëw Daara boobu tout tànk lañu donc comme ni ma la ko waxee daal di entamé sama cycle primaire à Daara jóge fa dem CG de Linguère après le brevet nag ci laa ñëw Ndakaaru jàng si ba yàlla def ma am baccalauréat daal di dem Université de Dakar def ñeenti at daal di fa am maîtrise économie yàlla dogal nag bi ma amee maîtrise rek yàlla dafa dogal ma am liggéey ndax fi ma doon def stage bi nga xam ne moom laa nekkoon année de maîtrise dañoo jàppoon ne thème bi ma choisiroon pour def fa stage soxaloon na leen pour li nga xam ne mooy tax seen liggéey gën a ñoŋ muy nekkoon sur la sécurité alimentaire donc ñu jël ma aussitôt
ma def fa une année yàlla def nag ku ñu wax Famara Ibrahima Sagna nekkoon ministre développement rural remarqué ma ci ay bind yoo xam ne daanaa ko bind ak ay gëstu yoo xam ne daanaa ko def ci affaire sécurité alimentaire mu jege ma nag daal di ma vraiment boole ma ci benn ëmb boo xam ne jàppoon na ne gone yooyu ca jamono yooyu buñ leen teetee yàlla dana dogal effectivement ñu amal réew mi ëllëg njëriñ. Je dois dire nag ci ni ma détecté benn doomu Jolof am na benn rôle bu mu ci joué et j'en profite pour le remercier muy El Hadj Baba Dioum ndax à l'époque El Hadj Baba Dioum mi ngi woon ci cabinet Famara Ibrahima Sagna donc damay profiter ci sa antenne pour di ko remercier. jaar na ci waxtaan yi moom itam. jaar na ci waxtaan yi déglu naa ko. di wax ne c'est une source intarissable boo xam ne kuy doomu Jolof war ngay taataan ci xelam donc Famara Ibrahima Sagna boole ma ak yeneen ñetti gone benn agronome bu tudd Mbaye Sarr benn sociologue bu tudd Mamadou Ba benn zootechnicien bu tudd Youssou Diallo ak man en tant que économiste mu boole ñu daal di ñu dénk ku ñuy wax doyen Medoune Diène Medoune Diène ñiy liggéey ci affaire agriculture ci Sénégal te yàgg ci xam nañ ne moom mooy ki njëkk a nekk directeur des services agricoles bi nga xam ne tubaab bi jóge na fi après les indépendances. alors mais oui Ady Salat tey bu fekkee ne xëy na sam njàng jub na nga am sa maîtrise am sa liggéey war a dem xëy na liggéey gestu njaboot gi nga xam ne xëy na ñu ngi la doon xaar nga teg ko gannaaw ne da ngay dem yokk sam njàng gëstu jiwaat ndax bu booba da nga amutoon benn jafe-jafe àddina moo taxoon nga ne xëy na da nga wéyle wala da nga yaakaar ne jamono jooj nga ko war a mën a gën a def. man dama mës a gëm ne xale li ko war mooy jàng yàlla may na ma gis-gis boo xam ne dama yàgg a gëm ne ca mujj ga njàng rek mooy li nga xam ne moom mooy départager nit ñi réew mu njàng ma sooxe xam-xam dana fa manqué te fu xam-xam tumaranke ndóol day daal di dugg. gisuloo bâtiment bi ñi ko tabax kenn ki dañ koy tudde architecte keneen ki ñu tudde ko maçon pourtant wóor na ma ne maçon ba coono bam ca daju ko waaye nag architecte bi moo ci ëpp xaalis maçon bi nga xam ne moo ci ëppoon coono donc li ko waral mooy kële dafa weeloon na am njàngam dem wuti xam-xam bu tax effectivement mu rëdd kër gi rëdd plan yi mu am njeexital ci koom-koom donc bi ma jógee loolu environnement boobu moo ma may ma am opportunité effectivement de Montpellier pour mën a àggale sama njàng. oui alors mais bi nga demee tugal lan nga jàngat de plus loo xam ne lii xëy na yokk na la ci li nga béyoon fii. waaw daf maa gën a may ma jàngaat koom bi nga xam ne moom laa jàngoon fii mu nekk un peu général ma orienté ko ensuite sur le plan agricole maanaam dama dem Montpellier. foofu dafa am yàlla dog mu am benn centre bu mag bu ñuy wax centre de recherche pour le développement agronomique bu nekk foofu ma daal di ko intégré bi ma ko intégré booleeg sama njàng ci foofu ci université de Montpellier dama fa tasanteeg ay gëstukat yoo xam ne dañoo jóge ci ay réew yu bari. le fait que ñu jóge ci ay réew yu bari kenn ku ci nekk nag da ngay indi la nga xam ne moo nekk sam réew sa moroom jàngat ci muy échange d'expérience boo xam ne ñu formé foofu benn groupe donc de chercheurs associés ba tey fi may waxante ak yow groupe boobu ba léegi mi ngi dund. at bu jot dañuy taseef généralement en France ci mois d'août pour kenn ku ci nekk la nga xam ne xew na ci sa am réew te jaaxal la wala loo xam ne gis nga ne xew na ci sam réew nga yóbbu ko ca discussion yooyu pendant 15 jours yoo xam ne dañu fa nekk échange d'expérience kenn ku ci nekk day bokk ci li nga xam ne mooy yokk sa xam-xam. oui ba nga ñëwaatee également lan la dolli ci réew mi. sa implantation bi ma ñëwee ma intégré waat en fait fi ma jóge woon muy commissariat à la sécurité alimentaire. damay faral di wax ne man ci sama bopp sama gis-gisu àdduna pour aller dans le sens de ta question indicateur bi nga xam ne moo gën a am solo ci wàllu koom te ma di ko dox suñ jon yàlla tey mooy am-am koom. li ko tax a jóg mooy yokk amu doomu aadama mooy yokk amu réew donc fu ma fekkee discussion
ay nit di waxtaan ñuy wax ci affaire politique affaire développement et autres li may njëkk a teg ci kanam mooy ndax am bi yokku na parce que leneen lu ci doon rek ay kii te am nag pour mu yokku daanaka fokk man am ak xam-xam am xam-xam nag li koy indi mooy njàng xam-xam li koy indi mooy njàng. Très bien. man nag li koy indi effectivement mooy xam-xam bi nga aussi bi ñu wax léegi ba mën cee jokk. oui Ali Sarax kon lu jëm ci wàllu dund bi tey ci réew bu Sénégal jaar nga li nga xam ne mooy FAO ndax tey da nga yaakaar ne réew bu Sénégal ci boppam xiif am na fi boo xam ne bi jaar nañuy wax. li ñu war a poser kenn ku nekk ci ñun question bi mooy ndax yow daam sa am yokk na yow bu ñu la waxee loolu mën ngaa natt sa bopp diggante daaw ak ren maanaam ndax li nga amoon daaw boo ko méngalee ak li nga am ren ñoo tolloo wala wàññeeku na wala yokk na. alors man benn échantillon laa ci mais naka ngay def kon. maa ngi ñëw def enquête boobu. maa ngi ñëw ni ma la koy poser également ci lañ koy poser am réew bu ñuy natt évolution mooy amu réew mi ndax li mu amoon daaw ak li mu am ren ñoo tolloo wala dafa yées wala dafa yokk donc loolu mooy réponse bi nga xam ne chaque fois effectivement te réponse boobu kenn ku ci nekk pris individuellement mën nga cee répondre ñaareel ba gox bi nga dëkk ay mbokk ñoo fa nekk kenn ku nekk nekkut di dund en vase clos kenn ku ci nekk da ngay jëflanteeg sa morom daam xëy na du ñàkk ay góor ay doomu aadama yoo xam ne say mbokk la musuñ laa ñaan musuñu ñëw ci yow na la daam defal ma lii defal ma bu ñu toogee nag ba ñëw di la ko wax nga xam ne kooku c'est un indicateur ça veut dire que am na lu soppeeku ci seen nekkin ba nga xam ne la ñu mënoon daaw mënuñ ko ren donc yooyu c'est autant de loolu nag boo ko boolee ci li nga xam ne gëstu yi nga xam ne gis nañ ko dana la won ne amul nit ñi wàññeeku na en 2011 service su nguur bi nga xam ne moom mooy natt ñi nga xam ne dañoo ndóol ci Sénégal neewoon nañ ñu ngi ci 6,3 millions en 2016 ñu ngi ci 6,8 millions ça veut dire que yokku na 500,000 personnes 500,000 personnes yokku nañ ci li ñuy wax taille moyenne d'un ménage au Sénégal fukki nit lañ donc ça veut dire que am na lu mat 50,000 njël yoo xam ne effectivement basculé nañ dans la pauvreté donc feeñ na ci ñoom te loolu ñun dañ koy dund ci bu ñu demee ci àll bi ci gëstu yi nga xam ne donc daam dama lay wax ne sama liggéey mbirum gëstu la. chercheur nga ba may ñëw lay wax. je suis un chercheur. pays Afrique yi mën naa wax ne li ma fi demul ci pays bariwul dama fay dem pour le compte de la Banque mondiale danaa fa dem pour le compte de l'Union européenne daanaa fa dem pour le compte du secteur privé parce que sama liggéey mooy bu jafe-jafe amee dañ may woone ma gëstul seet lu tax jafe-jafe bi am. boo ko gëstoo maintenant ba pare yan solution nga xalaat na buñ ko proposer danañ mën a dépasser problème boobu parce que en fait man damay développer des outils de recherche su ma développer des outils de recherche pour comprendre phénomène bi nga xam ne moo indi problème boobu su ma ko exhumer su ma ko génnee ki nga xam ne nag mooy médecin bi parce que man awma xam-xamu médecine ki nga xam ne nag mooy médecin bi bu boobaa mooy naan lii feeñkat lii ak lii ak lii ak lii su ma demee dans le domaine de l'agriculture également c'est exactement la même chose. oui mais ndax indicateur yi mën nañ koo sukkandiku ci taux de croissance bi nga xam ne bii moom la ñuy wax parce que bu ñu ko sukkandikoo foofu en tout cas yokkute am na. non il faut que ñu bàyyee nax askan wi taux de croissance moom kese amul benn signification ci misaal damay imaginer Sénégal comme dëkk boo xam ne ñetti nit ñoo fa dëkk. kenn ki bi mi ngi tudd Dame Ndiaye ab sénégalais boo ne Dame Ndiaye da nga jàpp ne sénégalais la mu nekk ci biir réew mi kenn ki tudd Wuri Diallo nekk guinéen muy représenté africain yëpp keneen ki tudd Jean-Claude nekk tubaab nekk lu gétti Afrique donc ñetti xeetu nit yooyu ñooy dund ci biir Sénégal bu fekkee ne atum ren ñoom ñett dañoo dajale seen koom mun toll ci ñaar téeméer yi Jean-Claude am ci 900 Wuri Diallo am ci 50 Dame am ci 50 ñu dem at ma ca topp ñu boolewaat seenu koom dajale ko muy 1,100 francs ci 1,100 francs yooyu Jean-Claude
am ci 1090 Wuri am ci 40 Daam am ci 50 am na croissance. am na croissance waaye croissance bi. ki ko gàddu dafa fare boor. wala croissance nag ki ko gàddu dëkku fi. looloo tax na ki fi dëkk. Jean-Claude mi nga xam ne moom moo gàddu li ëpp ci croissance bi wala lépp ci croissance bi moom croissance am na ci Sénégal waaye croissance bi dëkku fi dañ koy jële fii yóbbuwaat ko ci bitim réew parce que ki ko xam ne moom moo ko moom dëkku fi ñun nag sunum réew la croissance bi amee waaye man mi ngi kii nga xam ne tudd mooy Dame Ndiaye 50 francs yam amoon ren dafa sax wàññeeku ba mu ñëw 40 looloo tax may yëg yow Dame Ndiaye di yëg problème bu ñu ne croissance nga ne waaw am na waaye nag profité wul li ko indi nag mooy sunu koom ni mu tëddee xam nga koom dañ koy faral tënk ci ñetti mbir li ñuy wax secteur primaire mbooleem li nga xam ne dafa ëmb mbirum mbay mbirum càmm ak mbirum napp ak li nga xam ne moom la ñuy wax secteur secondaire li nga xam ne mooy transformation maanaam li nga xam ne primaire bu ko indee ba pare li ñu war a transférer foofu nag la ñuy defaree xëy foofu la ñuy toggee xëy parce que usine mooy li nga xam ne effectivement mooy am xëy tertiaire nag mooy le secteur des services léegi nag sunu koom lu tax mu sooxe li nga xam ne moo nekk secteur secondaire moo amut doole moom la ñu dooleelut ba nga xam ne tey bu ñu defee gerte wala bu ñu defee lu mënti meññeef miin yéeg lépp dafay tëb secteur secondaire à la limite dem effectivement extérieur ñoom seeni usine di ko nal di ko defar seeni doom di ko liggéey bu ñu ko liggéey ba pare produit fini bi ñu indiwaat ko te secteur secondaire bi nga xam ne nag foofu la ñuy créer emploi daam ak ku mel ne moom bu fa nekkoon day liggéey weer wu jot dana am lu ruus ci poos bi mun koo yóbbu këram bu mu boobaa këram effectivement mën a ñoŋ bu boobaa nag croissance bi nga xam ne am na daam mi nga xam ne ma nga am liggéey te nekk secteur secondaire dana ko sentir. très bien comme ñu ngi ci pencum Jolof Ali Salah Diop xam-xam bi nga am au niveau national international kenn naatable ko mais faaw tamit ñu xool gis-gis bi nga xam ne am ngeen ko au niveau local Jolof tey boo doon def xayma ba ci wàllu koom dundin wi depuis les indépendances ba fi ñu toll nii ndax yaakaar nga ni dundin gi mi ngi yokk. daam gëwma ne Jolof mën naa développer te Sénégal développé wul maanaam li tax Jolof di développé wu ca kaw lay jógee maanaam politique publique yi nga xam ne Jolof ci Sénégal gi ñu dëkkee la bokk moom mooy mën a permettre Jolof li ko yàlla may ci li ñuy wax dotation li ko yàlla may mu mën koo génne mën a fexe ba nga xam ne doomi Jolof mën nañ cee jëriñu mais boo ko jëlee ci suuf dana soy je donne un exemple am na kilifa goo xam ne tey mi ngi fi tey neewoon nañ ni xaatimoon na benn téere ne moom lii la namm ci Jolof lii la bëgg ci Jolof ndax loola tey am na njeexital ci développement économique bu Jolof non parce que exemple bu ndawee ngi nii ren bi nga xam ne taw bi manqué na yéex na mais saaku ripaas demoon na fa ba 14000 pourtant waa ay PUDC fi ñu naan ay forage ak yu demee noonu il faut que ñu arrêter loolu. c'est-à-dire que mooy Aly Ngouille Ndiaye donc. mais c'est exactement ça c'est-à-dire que bindoon nañ téere ça c'est de la démagogie yow naka nga mën a xalaatee daam politique publique boo xam ne da ngay defar terre def ci milliards yu ne gàññi bàyyi vallée fossile non c'est aussi simple que ça. parce que vallée fossile moo gën terre tey. mais du benn c'est-à-dire que bu vallée fossile ñu ne da nga cee jaar di liggéey liggéey bi tamit oui. non doo ci jaar di liggéey amoo loo fay jaar di liggéey dama ne vallée fossile boo ko defoon njariñ lam njeexital la muy am ki dëkk Daara ki dëkk Mboynaan ki dëkk Linguère ki dëkk Kalloosi ki dëkk fépp Sénégal ba Fongolimbi mi njeexital la dayo bi ful na fukki yoon li nga xam ne terre bi moom lay indil Sénégal donc loolu mooy gis-gis bi nga xam ne njiit yi nga xam ne ñooy jiite Sénégal loolu moo ëpp solo parce que loolu mooy impacter en fait développement bi nga xam ne moo am Jolof parce que vallée fossile baa ngi nii rëdd wi nga xam ne yàlla rëdd na ko fa mu déparé ba fi muy àgg gis nga dëkk yi nga xam ne ma nga fay jaar gis nga naataange gi nga xam ne indi woon na ko fi bi ñu ko fa dooree gis nga jur gi nga xam ne moo nekk ci tracé boobu gis nga askan wi nga xam ne moo fi nekk te am ay bras valides solides yoo xam ne tey li ñu bëggoon ñu ngi fii
di tuumaranke ci dëkk yu mag yi te dell woon Jolof ga nga xam ne fa la vallée fossile bi nekk fa jege seeni bokk di liggéey am lu nekk seen poos ñu am en lien avec la politique industrielle du Sénégal mooy li ma doon wax léegi au niveau effectivement du secteur secondaire ñu développé ba am des unités de transformation je crois que loolu mooy vision bi nga xam ne moo mën a développer Jolof. alors mais lu tax kilifa yi fi jaar yëpp xëy na vallée fossile yi ñëwoon na mais delluwaat na lu tax defuñ ko farata. ñàkk fula xam nga. ñoo ñàkk fula waa Jolof wala waa Jolof. ñoo du waa Jolof parce que en fait ki jiite réew mi moo amut fula ga xam nga. Dame ñi jiite ñëpp c'est pas seulement le président Macky Sall. non c'est le président c'est lui moom la ñu fal. mais ñu jaar également vallée bi fekk comme mi ngi fi woon Ablaye. bien sûr non c'est-à-dire non président yi laa wax je parle du président. xam nga c'est pas pour rien tey Sénégal am na loo xam ne Ablaye Wade xeexoon na ko tey Macky Sall delloon na ko gën na ko arrière. comme mu réew mi maanaam lépp delluwaat na ci loxoy nasaraan si. loola nag Abdoulaye Wade lu ko waay mënti wax loola fexe woon na ba sénégalais ne la ah mbir maa ngi nii ñoo ko moom ku mën na gembu dugg. alors xam naa ne répondre nga question Maniang Diaw ndax ñoom itam internautes yi ci waxtaan wi la ñu bokk ndax dañuy bay xel ci Ferlo FM ak Jolof Actu Ali Sala Diop mais gannaaw vallée fossile yi nga xam ne gis nga ne farata lañ ko war a def mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jaar alors mbay mi tamit am na ñoo xam ne ñuy posé nañ la ci question. vallée fossile mooy ndey mbill gi. xam nga boo ne càmm boo ne mbay ne ndox dama mas a assister ci fekk ci benn débat dama ne politique agricole Macky Sall loterie la xam nga dañu ne autosuffisance en riz mu ne modèle bi nga xam ne moom lay développer pour ñu atteindre autosuffisance en riz mi ngi reposer sur deux choses benn bu njëkk bi mooy irrigation maanaam mbay mi nga xam ne mooy jóge ci ndox mi jóge ci dex gi mu ne li ñu war a produire 1,2 million tonnes yi 60% yi ndox mi koy arrosé foofu lay jógee 40% yi mun na ci ndoxum taw lay jóge maanaam mbayum jéeri muy 40% mais daam Macky Sall du moom mooy taw yàlla mooy taw donc bu fekkee ne taw amul 40% yooyu du ma tele donc loterie la maanaam bu tawee nga am bu tawul nga am léegi nag bu fekkee ne am nga lu mel ne vallée fossile li ñuy wax optimiser en fait la ressource dafay di xalaat boo xam ne immédiatement dafay agsi la ressource en eau bi nga xam ne mooy vallée fossile bi te Jolof am ko te Jolof ku ko wax càmm ku ko wax mbay mais càmm en premier te ku ne càmm ne ndox li nga xam ne moom ngay wëgge jur gi ak fourrage ñaar yooyu ndox koy indi loola nag bu fekkee ne rëdd nga defaraat nga vallée fossile bi mooy rampe de lancement développement économique et social du Jolof donc loo mënti wax ci affaire mbay loo mën a wax ci affaire forage te nit ñi amuñ la nga xam ne mooy njëlbeen nga ndox mi matal loolu effectivement da ngay sonn bopp du ay benn ñaari forage moo koy matal parce que bu doon loolu forage yi ñuy fi def nekkuñu woon kon di jooy bi xam ne taw bi effectivement tardé na. oui mais combat boobu ñenn ñoo ko war a porter. mais population Jolof ñoo ko war a porter di choisir les responsables yi nga xam ne effectivement ils ont l'ambition de relancer en fait les vallées fossiles. mais ambition bi noo koy xamee parce que ñi fi nekk ñëpp kenn ku nekk ba lañ laa fal nga ne ambition tey jiiti boo leen laajoo. da naan am na ambition pour développer Jolof. ki fi nekk waxutoon dara ci vallées fossiles yi waxu ci woon dara. en tout cas am na benn mouvement pour la renaissance du Jolof na xëy na tënk na ci lu bëri moom la jubóo président Macky Sall ba di ko doxal. mais déedéet moom laa lay wax mooy téere bi ngay wax ne am na ku ko fi bindoon c'est-à-dire que moom laa lay wax loolu naxee mbaay la c'est-à-dire que ki ñu fal. moom mooy déterminer la politique de la nation waaye bu fekkee nag am Moussa Ndiaye jógee na fële ne maa ngi ñëw tënk benn téere daal di dem waxtaan ak président ne ko voilà fokk nga defal ñu lii président ne waaw mais président boo xam ne amul kàddu moo ñuy indi lu mel ni sénégalais yi. les Jolof en particulier ñoom ñoo war a mën a xam ne carte yi nga xam ne moom la ñuy may kii falu carte woowu li muy tuuti doole ju mag ju rëy la am. alors oui mais en tout cas gouvernement bi Ali Sala Diop gis nga ko fal na lu ñeenti député ci département bu Linguère ministre de l'intérieur am nañu ko PCA am nañu ko directeur général SAED am nañu ko bu boobaa léegi lan moo ci des. lan la ñu jëriñ laaj naa la ko laaj naa waa Jolof est-ce que
damay dellu sama question bu njëkk ba ndax seen am-am yokku na wala fa mu nekkoon la nekk wala wàññeeku na loolu question boobu kenn ku ci nekk boo tëddee yow ak sa aqulaay taala mën nga caa répondre. yow ban réponse nga ci am yow par exemple. mais yokkuwul. mais nga teg ko fan par exemple ci dundin goo xam ne dafa dellu gannaaw ci biir Jolof. wala loo xam ne xëy na ñi nga xam ne damay jëflanteeg ñoom te daaw ma jëflanteeg ñoom ci jàppale dafa yokku. ñi ñëw di la solliciter. waaw dafa yokk te loolu du man rek jolof yépp yi nga xam ne yàlla may na leen asi tuuti loolu dañ koy dund. ensuite tey malgré loolu nga xam ne nee nañ def nañ ko fi bi taw bi manqué mais àll bi boo fa demee da ngay yéemu jur gi tasaaroo na taxul ñi nga xam ne ñoo ci liggéey am dara. tey boo dem ñoom bekkoor wala ñax mi nga xam ne moo manqué du ñoom xëy na. xont bi indi nañ ko bënn nañ fay forage. ma ne bu fekkee noonu vallée fossile bi nekkoon na fi ndox moomu du manqué parce que dana am fourrage boo xam ne du laaj ñuy indi xont muy seer. mais kon ñoom amuñ ci benn responsabilité ñoom ñi fi nekk ñi nga xam ne président Macky Sall ñoom la teg ci département bu Linguère. moom moo laa la wax dama ne. président Macky Sall c'est le responsable de l'arriération économique du Jolof et du Sénégal dans son ensemble. fal fukki nit téeméeri nit. bu fekkee ne effectivement politique bi nga xam ne moom la tëral pour mu dem mu liggéey politique bu baaxul bu falee Ali Diop ak Dame Ndiaye ak Moussa Ndiaye ga ci yem du am njeexital ci développement askan bi or def naa ne loolu moo am solo naka la ñuy mën a def ba sama najaay ja dëkk Mboy naan sama baay ja dëkk Jàpp Isap sama jarbaat ba nekk Linguère sama rakk ja wala sama jigéen ba nga xam ne mu nga dooji naka la ñuy def ba fa mu nekk yàlla di ko may loo xam ne effectivement mu ngi koy suturloo moom ak borom këram ak ay doomam. loolu mooy finalité bi loolu mooy am solo. xam naa ne li ñu ci lañ ci waxtu li ci des taxu ko bëri lool Ali Salah Diop économiste nga yow yaay njiital parti Rewmi ci Jolof yaa yor lépp lu jëm ci wàllu massification bi wàllu pacification jëm ci wàllu jàmm alors tey jii wàllu politique mais d'abord am na koo xam ne kii internaute yi laaj na la ndax yow dëgg-dëgg mënuñoo def différence na la yow Idriss Seck nga sax laata parti Rewmi di ñëw d'abord sa relation ak Idriss Seck donc. man parti Rewmi laa bokk nekk xaritu Idrissa Seck mais parti moo leen boole may ma tuuti Idrissa Seck laa njëkk a xam mu nekk sama xarit avant may bokk parti Rewmi parce que en fait xarit leneen a koy indi ngeen gis nawlontoo ci wàllu jikko parce que Idrissa Seck man ak moom bi ñu commencé ànd ak léegi ren la am fanweeri at ak benn. très bien oui ñu bëri nangoon nañ la ko en tout cas ca sincérité bi nga xam ne bi am nga ko ci parti Rewmi mais am nga benn passage bu ndaw tamit également ci LD. waaw c'est-à-dire que bi ma nekkee effectivement étudiant ci mouvement étudiant LD laa bokkoon pendant 2 ans effectivement parce que c'était une école boo xam ne très formatrice maa ngi ciy sant yàlla jaar-jaar boobu dafay di loo xam ne yenn ma ci lu bari xam nga les partis de gauche yàlla daf leen a may muy en tout cas des creusets vraiment de gens yoo xam ne ñi ca nekk seen xalaat leer na rafet na te am nañ engagement patriotique bi nga xam ne Sénégal soxla na ko donc loola nag ba ma nekkee étudiant effectivement ci laa fa laaj nekk et donc j'avais cessé effectivement arrêté toute collaboration avec le parti la première fois bi nga xam ne LD duggoon na ci gouvernement Abdou Diouf j'ai considéré que li ñu doon wax ak loolu dafa wóotee moo tax effectivement ma arrêté. oui alors am na kenn ku la ndax tentative yi nga xam ne mooy am du ñàkk ne seeti nañ la woo nañ la fu ne depuis président Abdoulaye Wade ba ci président Macky Sall nga bañ te ba fi ñu toll nii opposition rek nga nekk opposition di mu métti lan moo tax dëgër bopp googu nekk ci Ali Salah. non am gëm-gëm dafa am kilifa diine sama wasila Maolana Abdoul Aziz Dabakh yal na yàlla yokk leeram. amiin jàpp naa ne gannaaw way jur yi nga xam ne ñoom laa am moom mooy sama seetu bi nga xam ne moom laa teg sama kanam lu may def ci àdduna dafay nekk sama kanam donte ne jóge na fi mais dafay nekk sama kanam mooy sama roy waaye ci lay wéej dama ko seeti en 1981 booba étudiant laa ma bëgg ko bëgg goo xam ne dama ne su may dem di ko seeti nag du ma ñaan kenn paas damay xaar ba ñu fay ma sama bourse boobu bourse bi daam 12000 la bi ma jëlee sama bourse 12000 ma dem ci këram gi nekk Gueule Tapée laaj leen week-end bi fan lay nekk ñu ne ma ngay nekk Jaksaaw ma ne leen kuy dem Jaksaaw fan ngay jaar ñu wax ma ko ma xëy samedi di dugg hôtel
dem ba Pire dem Jaksaaw fekk bi mu ko fekkee maa ngi fa ñëw boori 13h 1h bi ma ñëwee maa ngi ko fekk ay góor ay kilifa ay paa yu toll ci fukk ma ñëw yoxoo su toog mu ne kooku ma ne ko man la Ali Salax Diop comme digganteem ak ki ñu ma tudde fu ñu ko tudde rek dafa am fu muy renvoyer mu ne ma kon de yow Jolof nga dëkk ma ne ko waaw mu ne ma jegesil mu xëcc ma taf ma ci wetam li ma ci njëkk a jàng keroog mooy bëgg bokk gi nga xam ne sëñ Abdou bëggoon na ko waa Jolof mbooleem ko fa jógee nekk bëgg xewlu jot ñu indi añ bi mu ne ñu añ leen daam ñu añ ba bool bi jeex mu jóge fa mu toogoon raam ba ci bool bi pepp ceeb yi desoon mu fëgg ko ci benn loxoom daldi ne ma taasu seen barke. C'était en 81 boobu Abdou Diouf mi ngi soog a remplacer Senghor leçon bi ma ci jàngee keroog mooy li tubaab bi wax humilité maanaam woyof donc woyof googu nag pour répondre directement à ta question mooy la nga xam ne tey dama ko jiital sama lépp keroog nee na ma sëñ bi nee na ma kenn ku nekk ci ñun laataa ngay ñëw ci àdduna yàlla bind na la nga mën a nekk la ngay nekk juugu président de la république bind na leen juugu sàmm yi bind na leen groupe journaliste yi bind na leen et cetera kenn ku ci nekk nag boo juddoo yàlla jox la am xel léegi nag li ma leen ni dégtal mooy xel moomu la yàlla jox na nga ko utiliser nam gën a rafete te njort ne la yàlla bindal da nga ko jot. oui donc looloo tax gëm-gëm moo nekk sama kanam du loo xam ne nit dama ci influencer déedéet gëm naa ne Jolof ma ñor Sénégal ma ñor te yàlla je le dis en toute humilité may na ma capacité de discernement ba nga xam ne politique publique bii xam naa ne mën na avancer réew mi ku ma ko ci wax mën nangu ko waaye nag yàlla may na ma aussi capacité de discernement boo xam ne politique publique bi ku ma ko ci jox ku ma ko ci tegal bu ma xamee ne mënul jëmal kanam réew mi effectivement du ma ci adhéré. tontu nga laaju Ibrahima Ndiaye mais li nga wax ni kay ñun ñëpp nangu nañ ko mais boo nekkee ci département rawatina ci Jolof gi nga xam ne gi daanaka nguur la ñu gën a fonk nguur bu ñëwee daanaka ñu bëree bëri ñi ci ëpp dañu bàbbee ko ànd ak nguur yow nga fare fi nga fare xam naa du ñàkk sax am na ñoo xam ne ñi nga àndoon ak yow demal nañ ca nguur ga boobaa day xaw métti nag. non moom laa la wax rek gëm yàllaa fi des parce que ku gëmul yàlla rek gëmuloo dara. c'est-à-dire que dama nga xam ne man du nguur. mais culture boobu naka nga ko jàngatee culture bi nga xam ne Jolof am na ko ci xëy na opposé lu jafe ci ñoom la parce que ay benn ngay wàññi. non sama baay daf ma daan wax loolu daf ma daan wax na nga gëm sa bopp loo nekk ci tànk yaa ngi koy gëm bu ca jógee boo ca jógee da nga réer te it liggéey mooy li nga xam ne moom nga war a jiital ci lépp daam liggéey laa gëm. la may am liggéey ba nga xam ne yàlla may na ma may jàng di gëstu loola la may doyloo naa ko soxlawuma leneen. li ko ci nguur bu fi nekkee bu fi nekkul yëpp yaa ngi ci li nga ne. waaw c'est-à-dire que man su sama am tollee ci ñaar téeméer ma xam ne lii la ma yàlla cëral ca laay nekk fexe nag ñaar téeméer yooyu ma doyloo ko ba nga xam ne dinaa ci mën a dundal sama njaboot. boo ko defloo da nga sonal sa bopp da nga dugg ci loo warta dugg. alors oui biñ ne dañ lay dalal ñu bëri xëy na sax moo gën a waral waxtaan wi sa digganteeg sa trondo gannaaw bañ la ko jaalewaat Ali Salax ancien maire de Daara ancien sénateur tey jii génn na àdduna d'abord ban yëg-yëg nga ci am. mais occasion la tey vraiment boo xam ne maa ngi koy saluer pour me permettre effectivement de parler de Ali Salax parce que jàpp naa ne ñu bari xamuñ ko sax gannaaw bi ma waxee léegi ne sama doomi nijaay la ma teg ci ne bokk na ci ñi nga xam ne am na lu bari gannaaw sama ndey ak sama baay lu bari loo xam ne def na ko ci man ndax yàlla dafa dogal man ak ay doomam ñu jaxasoo ma dëkkoon ci këram Cité Somme am na ci kenn koo xam ne maag moom ñoo maase Assane amul bés boo xam ne duñ gisante wala duñ waxtaan au téléphone lu muy dugg ci mbirum àdduna bokk na ci ñi nga xam ne moom laay waxtaan ak moom tamit lu muy dugg ci mbirum àdduna bokk na ci man ci ñi nga xam ne mooy waxtaan donc daf ñu daan dajale di ñu wax àdduna di ñu jàngal àdduna donc kooku bu génnee àdduna xaw ma ku ñàkkul waaye man ñàkk na donc muy sama wayjur di sama kilifa donc jàngal ma ci àdduna lu bari
mais damay wax ne Ali Salah Jolof yëpp ko moom. Dame Ali Salah man dimension sociale am je crois que c'est ça l'héritage de Ali Salah. C'est pas une dimension politique mais dimension sociale et entrepreneuriale. Ali Salah teel naa comprendre ne comme dañ koy sabab gis nga li ñuy tudd actuellement Sonadis te amatul li ko jiitu mi ngi tuddoon chaîne d'avion Ali Salah chaîne d'avion la doon liggéey indi chaîne d'avion Daara xam nga Daara dëkk bu ndaw la woon mais mu fexe ba chaîne d'avion ñëw Daara loolu ba mu koy def am na ñu bari ñoo xam ne xamutoon lu tax mu doon ko def ko boobu yëg-yëgam yëpp commencé woon na manifester wu ne kii Jolof rek moo ko ñor dans cette dynamique là bàyyiwul ci la indi usine de décortiquage bi ci la doon def des actions par rapport au forage waaye li gënoon a am solo ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon dans sa proximité di nekk xale daf ñu daan nettali guddi buñ daan toog dañ daan toog ak moom ba minuit 1h 2h du matin mu ñuy nettali des séquences de vie yoo xam ne moom dund na ko diggante yang-yang ak mboynaan ak mbëllëxe ak daara moom ak ñi nga xam ne ñoo atan li mu ci jublu woon mooy fexe ba ñun ñooñu man ak ay doom ak ñooñu en fait suñu xel fu luñ mënti nekk luñ mënti def suñu xel dolli ci Jolof et ça c'est extrêmement important. alors li nga wax lii lépp tey jii wax nga li nga xam ne mooy héritage bu doon am tamit sur le plan social la war a gën a mën a doon alors ndax tey jii Ali Salah Diop mën naa bokk ci ñi war a mën a réclamer li nga xam ne mooy héritage boobu ci Ali Salah sa turandoo. Je crois bien moo tax quand je dis héritage social je crois bien pas politique donc. pas politique je dis héritage social xam nga doomu Jolof bu baax bu nekk war ngaa nekk un disciple de Ali Salah parce que en fait dimension Ali Salah bi gën a rëy ce n'est pas sur le plan politique mais sur le plan li mu yéene woon Jolof te doon ko defal xaaru ci woon kenn amu ci ku mbokk ak bokk deret wala leneen Ali Salah a traversé le Jolof boo demee dëkk ya gën a ndawaan yi nga xam ne sax nekkuñ ci daara wala ci boori yang-yang boo demee bu ju gannaaw dooji loxoom àggoon na fa boo demoon boori gasaan loxoom àggoon na fa donc li may wax nii c'est sa dimension sociale te Jolof-Jolof bu baax bu ci nekk mën ngaa réclamer en fait cet héritage social de Ali donc c'est en ce sens-là que je dis en fait que je le réclame et man rek nag moomuma ko ñeneen ñu bari ñu nga fa di ko def ñoo xam ne ils ont le droit de le réclamer oui, et je les invite à le réclamer. oui très bien préciser nga bu baax xam naa bu doon wàllu politique moom xëy na doo ko mën a réclamer wu parce que fi nga jaar si loxoom fi mu la xelal tey ba nga doon li nga doon alors bi ngay def politique àndu ci ak moom nga dem ber sa daara ci parti Rewmi également loolu am na signification. non c'est que nit ñi ñoo amut seetlu man bi may dugg ci politique daanaka ci lay Ali di génn. boo seetloo. mais fekk nga ko mu ngi nekk en action. non xam nga Ali mi ngi pare nekk maire de Daara en 2009 je savais effectivement ba may lancé ci sur le plan politique moom laa dem tàgg ko mu ne en fait dafay jeexal li nga xam ne moom mandat bi mu nekk en 2009 il n'allait pas se présenter loolu tax ma présenté c'est-à-dire que loolu nag waxtaan la woo xam ne. sama nga ànd ak Idrissa Seck yàgg na loolu. non Idrissa Seck man maa ngi commencé def de la politique en 2005 boobu fekk na Ali ñu nommé ko. mu nga xam ne day jeexal mandaam buy jeex en 2009 donc c'est ça que je suis en train de dire. mais bu ñu koy tàggu boobu moom mi ngi nekk maire yow yaa ngi nekk parti Rewmi. voilà mais je veux dire que en fait dafay doon àggale benn mandat. daam nee naa la sànq bi may xam Idrissa Seck ça fait 31 ans donc maa ngi xam Idrissa Seck ñu ngi commencé ànd en 87 maa ngi commencé def de la politique bi Idrissa jógee au pouvoir en 2004. vers la fin des années effectivement 2005-2006 bi mu génnee en fait justement à la prison donc boobu laa dugg ci mbir mi ànd ak moom sur le plan politique boobu c'était le dernier mandat de Ali Salah te bi ma ciy dem di ci kii. da ngay dem Idrissa Seck ci wàllu politique tàggu nga Ali Salah. oui nee naa la lu may dugg lu may def effectivement damay ciy waxtaan ak moom. mi ngi PDS mais lu tax xalaatu la na la viré nga ñëw PDS wala nga ñëw sama gannaaw jàppale politiquement. non parce que moom dafa mi ngi doon jeexal da doon pare boo ko seetlee 3 ans après. ci lañ ñëw élection municipale en 2009 te nekkul candidat
moom xamoon na effectivement il partait. moo tax nga yaakaaroon ne buy dem da la war a jox léegi donc. déedéet musuma xalaat loolu on n'a jamais eu ce type de rapport c'est-à-dire que moom mi ngi woon PDS man nekkuma woon PDS musuma ko laaj loolu moom aussi musuma ko proposer. même confié na la en tout cas ne ñaata at laata la lay confié na la 2009 duutu nekk candidat. bo ay 2006 ah. 3 ans avant. oui 3 ans avant le terme. yëgoon nga ne yow 2009 Ali Salah du nekkaat maire. oui yëgoon naa ne dootu nekk maire. mais boobu réaction nga ci amoon yow booba gisoon nga ne war nga yow tam da nga bëgg a samp sa ndën 2009 non si local Daara. waaw man maa sabab waxtaan wi tax loolu génn. alors waxtaan wi mooy bi ñu tuumaalee Idrissa Seck ma dem seeti Idrissa Seck ci affaire chantier de Thiès yi nee naa la man li tax may jàpp nit moom moo koy def. waaye di keneen du ma ko wutal ba ma déggee en 2004 que ne dañ ko tuumaal ne ko dafa am lu mu jël ci chantier de Thiès ci laa dem seeti ko en tant que xarit ne ko man da jaaxal na ma li taxoon nga nekk sama xarit dafa waroog li may dégg mu ne ma looy dégg ma ne ko dama dégg ñu ne da nga am loo jël ci chantier de Thiès bi ñu toogee mu jóg bi ñu ko waxee loolu man ak yeneen ñetti nit yoo xam ne ñu ngi dund tey mën na am ñu dégg ma ay xaritam lañ ko man bi ñu ko waxee loolu mu jóg jàpp génn benn kaamil julli ñaari rakk daal di waat ci yàlla bu fekkee ne chantier de Thiès yi dërëm topp na ko ci mu ne chantier de Thiès bi muy am sama diggante ak Abdoulaye Wade neex na neexaay boo xam ne te kenn ku nekk xam ne Abdoulaye Wade effectivement ni mu yéwéne waaw danaa fa bàyyi loola di dem di jël loo xam ne dana ma ci tuumal ëllëg loolu amul benn sens ci laa xam ne donc ñu ngi ko doon xeex sur le plan politique ci laa jóg am décision ne effectivement man kat kii war naa ko mën a jàppale parce que jëm gisu àdduna bi nga xam ne moom la teg. looloo tax ma dugal ci ginnaaw. oui li ma ko defee Ali Salah oui. ba ma boo ma waxee loolu nag ci laa dem nag seeti Ali Salah daal na gën a mbir de xew na man na ko sama xarit bi parce que moom xam na sama diggante ak Ali Salah. mais gëma woon politique gu sa turando Ali Salah ndem si yàlla non. non c'est pas que gëwma ko nee naa la Ali Salah était dans une phase finissante de sa carrière politique. alors bi nga ko tàggoo lu mu la wax. mu ne ma demal. moom laa la wax c'est-à-dire que loolu la ñu yarale woon. ñoom la ñoo xam ne dañuy jàpp ne xëy na Ali Salah bi muy politique yaakaaroon na lool nga ñëw ndaw nga ñëw topp ci gannaaw jàppale ko xëy na ëllëg buy dem man laa xalaat mais defoo ko. non c'est-à-dire que xam nga kooku ñi ko xalaat ñoo xamul rek. mais occasion la pour ñu laaj la ko. non c'est-à-dire que moom laa la wax ñi wax loolu ñooy gëstoo seen xel du noonu waaye yàlla xam na Ali Salah xam na man moo ma yar bi may dem également di jàppale Idrissa Seck sur le plan politique effectivement Ali Salah était bien au courant et xamoon na ne effectivement ci loolu laa nekk. alors oui ba mu ne la 2009 du présenté waat. booba lan moo nekkoon sa réaction ndax wax nga ko damay bëgg naa samp sama ndënd ci 2009 bëgg naa nga jàppale ma. wala ñaan wax ma ko bëgg naa ma jàppale parce que en fait boobu dafa amoon ci parti bu mu nekkoon mu ne ko PDS ce serait très malvenu de ma part mu nekk ci wenn wàll. ma naan ko jàppale ma c'était pas nos discussions xam nga am na nit ñoo xam ne malheureusement xamuñ ne am na ay doomu aadama yu am xel yu sell yoo xam ne am na yenn discussion yoo xam ne duñ ko am man sama diggante ak Ali Salah sur le plan politique c'était pas kaay nekk sama gannaaw wala kaay jàppale ma parce que en fait moom il avait considéré que man je suis suffisamment effectivement majeur parce que loolu la doon ñaan yàlla te loolu la ñu mës di wax kenn ku ci nekk war nga xool li la wër ci àdduna nga di ko segg di ko saytu am ca gis-gis bu leer décision ba ngay jël ci sa àdduna chaque fois dans ta vie nga mën ko évaluer chaque fois également ngay assumer responsabilité yi nga xam ne ñu ko jël nit ki nag du la wax loolu ba pare di la wutal aw yoon. oui 2009 mais yaakaar naa bu amoon ndimbalam en tout cas da nga jaar ci kaw Pape Alioune Sarr mais xëy na dem ngeen ba deuxième tour bu ndee ba sax xëy na sa njaboot yaakaar ne sax xëy na Ali Salah l'ancien maire bu la jàppale woon xëy na tey nekk nga maire daal 2009. non jàppale ma waru ko woon nee naa la Ali Salah dafa amoon gor la dafa am fu mu nekkoon. lii yoon mooy mu jàppale camp bi nga xam ne ci la war a nekk. oui sa njaboot kenn miiru si amul benn frustration. non amul benn ni mu si neutre. non amul frustration. au contraire c'est-à-dire que nee naa la jëmm ju nekk yàlla bi mu lay sos li nga war a nekk da nga ko nekk Ali Salah mënu ci dara Ali Salah Diop mënu ci dara yow daa mënoo ci dara keneen mënu ci dara loolu nag bu ngëm-ngëm gi nga xam ne moom lay laaj jàpp naa ne yàlla may na ma ko. alors ba tax na du Ali Salah moo ma xañ wala keneen moo ma xañ. oui lan moo la xañ exactement 2009 boo ko doon def xëy na benn tënk bu ndaw ci 1 minute.
non c'est-à-dire que système électoral bi la système électoral bi moo doon ay liste loo xam ne dañ koy def bu ñu demee conseil yi nga xam ne ñoo dem mairie ñoom ñooy wote mais bi ñu demee effectivement élection premier tour bi ñu wotee au premier tour je suis sorti premier maag Pape Alioune Sarr loolu en fait en vérité donc mooy sunu poids kenn ku ci nekk leneen loo ca yokk nag dafa am kenn koo xam ne yéen a bokk maanaam sur le plan politique moo la ci jàppale pour nga mën a àgg donc boobul fàtte ne boobu PDS effectivement mook URD ñoo àndoon et donc y avait également waa ànd jëf yoo xam ne ñoo leen jàppale woon donc ba tax ñu jàll mais c'est pas important xam nga Alaaji Daam man li ma soxal sama dund mooy saa su nekk la ma war a def naa ko def séentuwuma ca forcément ak pal loolu mbirum yàlla la wax naa ne nit ki fi mu war a jaar li mu war a nekk lépp yàlla tëgg na ko ba pare kenn ci dara. kenn seen internet yi xëy na boo ko jàppee ne xëy na yàlla moo ko dogal tamit 2009 ni nga ñàkkee dafa am ab diir boo xam ne bi toog nga ko ñëwoo Jolof xëy na demaat ba 2014 ñu xaw laa gisaan ngay feeñ ndànk-ndànk ndax kon ni nga ñàkkee 2009 local yooyu ba tey desul ci loo xam ne lii mënu ko fàtte. waaw mais loolu du dëgg li nga wax nii léegi man mënuma toog du ma toog un mois boo xam ne déwuma Jolof du ma toog weer woo xam ne déwuma Jolof te sama demul Jolof jiitu na li may def politique. alors kon 2009 ba nga pare nga ca pare fàtte ko. ah oui élection bi ma demee mairie 2009 le lendemain ci laa nekkaat ci service su Jolof mais pour moi élection c'était un temps un moment de la vie ba ma ci jógee effectivement ci laa nekk ci leneen c'est-à-dire que moom laa la bëgg wax c'est-à-dire que xam nga am na ñoo xam ne dañuy wut ak pal pour jariñu man nag bokkuma ci ñooñu man damay wut ak pal pour jariñe su ma ko amut aussi ci yema yàlla dénk ci laay jariñe. oui 2014 également parce que local tamit nekkaatoon nga candidat. jiite woon nga coalition bu am doole. boo xam ne bi ñu bëri parti am doole ñu ngi ci woon. lan moo taxaat la jegi comme ni benn internaute jàpp ne xëy na coalition bi am na solo. mais tànneef gi yow min jiital xëy na ba tey Jolof xamaguñ la wala Daara surtout Daara xamaguñ la. loolu ay réew la may def bu ne Daara xamuñ ma c'est-à-dire que dem naa yow sax yaa ngi ree parce que en fait xam-xam bi ñu wax xëy na xam expérience wala yéene bi nga am biir Daara. non c'est-à-dire que xam nga loolu je crois que expérience bi nga xam ne dund nañ ko en 2014 keroog bi résultat yi di génn ca dimanche googa bi mu génnee ci ngoon gi ñi nekkoon Daara ñëpp dëkk ba def na selew kenn yëngatuut parce que ku nekk da ngaa jaaxle parce que xel nangu wóoloon que sunu coalition bañ a gagné et c'est ça qui est important c'est ça qui est déterminant pour plusieurs raisons liste bi nga xam ne ñun dañ ko defoon en 2014 du liste boo xam ne Ali Salax moo ko def dañu def benn ndaje ñun ñi nga xam ne ñoo bokk coalition bi ne nañ dem ci quartier bu ci nekk parce que Daara nag bu ñu koy wax ay quartier ko ñoo ko seq nañ dem ci quartier yi laaj askan wi quartier bi ñu dëkk kan ngeen xam ne naw ngeen ko ci jikko ak ci xam-xam boo xam ne bu demee ca mairie ba wóor na leen ne dana leen fa taxaw ñu ne ñu diw noonu lañ ko defee ñun waa réew mi bokk ko ak waa PDS bokk ko ak waa URD bokk ko ak parti Aliou Dia ñun ñëpp. CRC ñu defandoo ko def ko ci quartier yëpp waaye li muy tekki kay mooy normalement bu fekkee ne effectivement ñii nekk suñu liste parce que boo seetloo liste bi nga xam ne ñun moom lañ defoon daanaka li ci ëpp duñu ay politiciens du ñu xam sur le plan politique mais ay ñoo xam ne dañ di dund ak askan wi la askan wi moo leen tànn def ci liste bi. moo tax campagne bi boo daan seetlu dañuy daañ na lii wote moom fii moom amul xëccoo liste bii Ali Salax jiite kenn du ko méngale ak liste bële. alors seen problème majeur lan la woon wala lan nga yaakaar également moo nekkoon jafe-jafe bi ba ngeen ñàkk 2014. waaw maa ngi ñëw dama lay expliquer parce que il faut que nit ñi xam naka lañ def la démarche pour comprendre pour pouvoir juger donc noonu lañ defaloon suñu liste campagne bi ne liste yi kenn sax du leen wute ñu dem élection. bi ñu demee élection le matin boo jaaree ci bureau de vote yi ci urne yi da ngay gis ne en fait sunu bulletin doo ko gis ci mbañ gàcce yi mais bulletin yi nga xamoon mooy Benno Bokk Yaakaar ñoo fi nekk. alors ba ngoon gi ce qui s'est passé loo xam ne gis nañ ko mën koo teg bët ñu gis benn rush boo xam ne ay mouvement de femmes ñoo ñëw ay groupement de femmes yu bare ñëw donc daal di voter un peu daal di inverser la tendance bi ñu laajee wax nañ ñu ne
ne en fait groupement de femmes yooyu en fait ils ont reçu beaucoup d'argent ci ngoon googu pour ñu inverser la tendance. De la part de qui par exemple? De Benno Bokk Yaakaar. Et c'est normal wala nga yaakaar c'était anormal? Non, c'est anormal. C'est-à-dire que moo tax loo ci gis xam nga man li may wax rek moo am solo pour man nee naa man damay ñëw pour proposer des solutions pour avancer loo dëkk bi bu fekkee ne nag topp ñu ci aussi topp beneen phénomène ba tax ñu fal ñeneen ba après bu ñu leen falee benn at ñaari di ko naqarlu sama jaan day daal di wàcc dama naan la effectivement lii kat ñu Ali waxoon muñ ko defoon xëy na duñ ci agsi lii parce que loolu moo am solo. Très bien. Ban programme nga tegoon pour suqali daara? La première chose bi ma waxoon effectivement ce qu'on appelle la bonne gouvernance gis nga daam nit ki xam-xam bu ko yàlla may bëgg-bëgg bu ko yàlla may bu fekkee ne laxasu ci ak njub dara ju sotti donc bonne gouvernance bi nga xam ne moo war a nekk ci ni ñu war a yore dëkk bi ci kaw ba ci suuf ci maire ba l'ensemble des conseillers municipaux présidents de commission te loolu nag jikko la yoo xam ne moo tax dañ ko jiitaloon ba ñuy tànn ñi nga xam ne ñoo war a nekk suñu conseil dañoo dem ci quartier yi ne leen ñan ngeen jàpp ne ci seenu quartier am nañ jub ga ak yéene ba ak xam-xam boo xam ne tey bu nu demee ci mairie bi mën na leen fa taxal donc loola lan doon sàmm parce que dama gëm ne bonne gouvernance entre autres li koy indi daam maag yow bu ñu nawloonte rek bu ñu toogee séq benn instance rek am na lu bari loo xam ne daf may tënk du ma ko def donc bonne gouvernance boobu c'est extrêmement important. dañuy nawlante. nañu nawlante. loolu bu ñu ko defee rek. mais instant bi yaakaaroon ne am na commune bu Daara non ville bu Daara. non amu fa parce que effectivement scandale yi ñuy dégg ci Daara parce que Daara mais doxul sur le plan de la gestion en tout cas municipale doxul. mais scandale mais yoon waxu musuma dégg yoon wax ci dara wala nit ñu ay porté plainte na léeg-léeg. waaw mais c'est-à-dire que xam nga mooy li may wax rek. wala surtout yow bu fekkee ne gis nga scandale yi nga xam ne moom nga wax lu tax nga ne sa duut baaraam tuuma. non c'est-à-dire que là n'est pas le problème du Ali moo naan duut baaraam c'est-à-dire que c'est la population parce que man li may wax dama koy wax à chaque fois de besoin dans les programmes damay indiquer en fait ce qu'il faut faire li nga xam ne nag yow bu fekkee ne dama ne la lii mooy li nga xam ne moom la ñu war a def yow nga dem def leneen bu ca leneen àndee en fait la responsabilité ci yow la foofu laay sas nit ñi foofu laay xaar nit ñi. comme scandale par exemple Daara. non c'est-à-dire que je mënuma dugg dans le domaine parce que man quelque part je suis un auditeur lu may wax rek. c'est acté c'est documenté. kon bu wax scandale kon. si danaa ko wax parce que nit ñaa ngi koy wax. les gens koy wax yow mais yow da nga ne auditeur nga da ngaa war a xool gëstu ba xam lan la. moom laa la wax c'est-à-dire que man je suis pas allé à la mairie pour gis ne lii parce que je suis pas allé demander document à la mairie pour pouvoir effectivement argumenter li nga wax dans le sens dama ne. kon y a pas de scandale. mais écoute dame je crois que on est très responsable vous et moi ci li ñu wax. dama ne yow comme les populations de Daara yàgg nañu dégg fi par exemple ay suuf yoo xam ne naan diwa ko moom kii moom ko mairie nangam c'est ça que je suis en train de dire. loolu est-ce que vous comprendre exactement ndax li population di wax lu am la wala. non je suis pas allé à la source pour avoir l'information c'est ça que je suis en train mais xam nga lan moo am solo ci man ci loolu dama ne. mënoon nañoo bañ a àgg ci wax ji parce que xam li koy di mooy bu ñu jëloon ñi ñu war a jël du ñu àgg foofa. loolu laay indi comme réponse en tout cas à ces incriminations. nit ki mbir boo ko dénkul ki nga ko war a dénk lu ca mën di nekk yow la loolu laay tontu ci wax ji. loolu laa bëggoon mu leer. oui damay bërëxal benn question rek parce que étudiants yi ñoom itam xëy na am na ñoo xam ne posé nañ seen i question mais li ñu jàpp mooy 2014 xam naa bëggoon nga ñëw bokk loolu li nga xam ne moom mooy dem Daara bokk ci élection gi mais dañu jàpp ne xëy na ndax Ali Sala Diop méréwu leen depuis 2014 xëy na yaakaar ne nii la étudiants yi waroon taxawuñ la ko. non du ma leen mere parce que xam nga man. am na sax ñu dem ba ne da nga leen ubal say bunt bu ñu ñëwee da nga naan leen dem leen ci ña ngeen falan. non c'est pas vrai ça c'est pas passé comme ça lu jiitu 2014 man mi bokk naa ci ak sama yeneen morom yoo xam ne fay nañu ay logement étudiant ay weeri weer quoi. période boobu ma koy defee di leen dimbali ci loolu dama ne leen yéen vous êtes des citoyens de Daara mais délocalisés à Dakar en tant que citoyen am na loo xam ne. municipalité bi warloo na ko ak yéen fokk ngeen sóobu pour fësal loolu pour mën a xeex loolu mu am. mais pas pour jàppale la. non jamais je n'ai jamais dit à un étudiant et à un groupement d'étudiants je leur ai même dit que mën ngeen sax def seen liste bopp parce que bu ngeen ko defee rek l'essentiel mooy yéen ngeen nekk conseil municipal ba bu ñuy waxtaan affaire yu étudiant
ngeen mën na taxaw c'est ça que le conseil que je leur avais donné mais lii ngeen di def chaque fois bu ngeen amee problème dem ci responsable ne leen jàppale amul ak mujj parce que xëy na ñoom dañuy wut seenu kàddu seeni baat rek moo tax ñu xëy na duñ leen wan ne lii mënuñ ko wala demee et cetera mais li gën ngeen taxaw fa nga xam ne fa la ñuy dogale ngeen taxawaay bu mat sëkk bu ko defee effectivement seen àq seen yelleef daara gi nga xam ne fa ngeen bokk mu leen ni dogal li nga xam ne moom ngeen donc dama leen koy wax at bu jot moo tax chaque fois bu ñu ñëwee ma ne leen en fait lii ngeen def du mujj parce que aussi problème boo xam ne chaque année mu am. dem nañ ci ñi ngeen faloon mu leen ko wax. non je l'ai jamais dit ça parce que samay doom lañ non du ma ko wax dama naan en fait mairie laa leen wax ne mairie ci boppam mooy ndey mbill gi nga xam ne seen i problème foofu la ajjël parce que. seen bourse municipale yeeg jafe-jafe. j'ai raison parce que chaque année ñu am problème logement am problème mu kii donc bu ñu fa nekkoon nag ñoom bu ñuy defar budget ñu taxaw. nekk ci commission yi nga xam ne ñoom ñooy taxawu recettes yi ba recette bu mairie di dugg fa mu war a dugg bu boobaa je crois que effectivement mairie bi dana am ressource kii la yu nga xam ne dana ko mën a permettre bu fekkee ne loyer étudiants yi taxaw nañu mën koo fay bu fekkee ne bourse étudiants yi mën a fay c'est loolu laa leen doon digal ba tey foo laa leen digal problème bailleur la ñuy wax wala payeur rek la ñuy wax en tout cas loolu la ñuy waa mairie ba loolu lañ doon wax fay nañ leen 2017 bi xëy na 2018 moo des. mais voilà en tout cas le problème est là en tout cas problème baa ngi nii te man nag nee naa la sama liggéey mooy à chaque fois qu'il y a un problème fii mu nekk entreprise yi may liggéey yépp dañ naa ne dañoo am problème ci tel aspect demal nga gëstu ma jël samay outils de recherche gëstu lan mooy problème bi proposer des solutions bu fekkee ne yemoo na ak sama xam-xam bu fekkee ne yemoo ak sama xam-xam ma def dans la pluridisciplinarité intégrer dans l'équipe de recherche effectivement ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci loolu ñu def ci ay solutions. alors kon bilan bi nga def ci commune bu Daara mooy Daara doxagul autonomie bi nga xam ne bii xëy na Pape Alioune Sarr ñeneen ñi ngi ko doon wax ba tey gisagoo ko. non amul parce que bon même waa Daara nañ koy wax boo déggee ko seen teg ci mbedd mi boo koy laaj mairie mu ne la non mairie kay effectivement déception lañ ci am. alors boo gisee parce que kiñ fal di Mawa Ndiaye en tout cas fële nu rafet lañ ko fal non. gisuma nit ki mais résultat bi ci boppam tollawut ak en tout cas li nga xam ne Daara moom la doon xaar ci équipe municipale bi. kon c'est le maire moo doxalul. c'est l'équipe. très bien alors mais au niveau départemental bu ñu gisee départ yi am ci parti Rewmi comme ni ko Sidi Dia kenn suñu internaute daal di laajee cité Abdou Thiam mi nga xam ne bokkoon na ci yow El Hadji Cheikh Mbeng Mbuula mi nga xam ne bokkoon na ci yow ak ñeneen bu boobaa yow ban explication nga ci joxe. waaw explication bi may joxe mooy parti Rewmi bi ñu koy sos charte yi nga xam ne moom lañ ko tëggee woon muy devise am en 2006 boobu ba léegi effectivement moo ci nekk mais bu fekkee ne nit ki nag dem ci beneen parti parce que parti bu ci nekk aussi da nga am sa devise xëy na bii doyetu la nga dem ci bële waaye bu fekkee ne da ngaa nekk ci beneen parti boo xam ne ñoo bokk devise danaa jàpp ne effectivement nit ña nekk ca parti boobu moo tax ñoo la doyatut. alors ban jéego nga ci def parce que tey problème kum am ci diggante parti Rewmi yaa si sol saw daal mais bu boobaa ña nga dëkk ak Jolof danañ wax ne xëy na def nga ci jéego d'abord par Abdou Thiam. non c'est-à-dire que bëggumay tudd ay tur mais c'est un responsable de parti qui a choisi en fait librement d'aller en tout cas au niveau du PDS. sans que mu jox la benn explication. non joxuma benn explication dama toog rek xëy na dégg na dem. joxu la lettre également. non loolu lépp amu ci de. alors bu dee El Hadji Cheikh Mbengue moom itam. non amul lettre amul dara. mais sa diggante ñoom. non sama diggante ñoom moom laa la wax c'est-à-dire que politique. kenn du dégg Ali Salax nekk ci di ci wax ju ñaaw. wala di ci xulu ak nit parce que sequma ko ak kenn jàmm ak salaam laa bëgg a seq ak mbooleem doomu jolof ba tax na ku dem aussi buñ tasante nii ñun ñëpp ay ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñoo bokk jolof ay jàmm lañ seq quoi parce que en fait nit ki perte bu mag la en tout cas seen. non je veux dire que nit ki bu demee aussi na ngay xool toujours lu mu tuuti la ngeen nekkoon ànd ko rafetoon na rafet goo xam ne également loola del téye loolu rek nan loolu nekk ci sa loxo nekk ci sa xel ba nga xam ne da nga mën a rafetal sa diggante ak moom et yàlla nag may nañu loolu moo am sama diggante ak ñooñu nga tudd léegi quoi. alors oui 2019 ñu ngi ci jëm ci présidentielles yi. alors bokk nga ci ñi nga xam ne ñi xëy na yéen a ngi ut fonds pour koppar yi nga xam ne xëy na moom la seen parti war a jëfandikoo mais parrainage bi déggantul ngeen wax ci wala da ngeen a matal ba toog. non bañ matalee yàgg na xam nga boo fàttalee ko en 2012 parti Rewmi deful campagne mais am nañ 212 000 voix ki nga xam ne demul fenn nga am 212 000 nit ñoo xam ne en fait yow la ñu yaakaar
yow bu ñu demee ba wutal 66 000 du lu jafe ñun. caution bi également pareillement je dois dire que maay président également man ak sama rak docteur Abdourahmane Diouf ñun le président Idrissa Seck dénk ñu nekk co-président de la commission de collecte des fonds pour le candidat. Alors donc liggéey nañ ci liggéey bu mucc ayib lancé nañ les travaux de la